Modou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ginnaaw coowal Alioune pétrole ak Sall gaz ginnaaw coowal Mbaye Prodac ak Ousmane Rapport am na leneen coow lu wuneeti ci réew mi coow loolee mooy coowal Diop Diama le témoin di laaj ci xët bu njëkk moom maître Moussa Diop mbaa coowal jamaam li mu fi suli du ko yóbbu kaso ne ginnaaw li mu waxoon keroog ba doon ci tuumal président Macky Sall Aly Ngouille Ndiaye Jean-Claude Mimran ak Diagne Ndiaye yoon dugg na ci wax ji ba démb ci guddi moom maître Moussa Diop ma nga woon ci sûreté urbaine Vox Populi nañu ci ngoon gi ci la ñu ko yóbbu woon ci sûreté urbaine fa la fanaan ndax ba mu yeggee dañu ko garde à vue lise ko nañu procureur be ko santaane moo dégg coow li juk autosaisir ci ngir leeral mbir mi Sud Quotidien bind ne maître Moussa Diop ma nga ci sûreté urbaine enquête dina kay ne ko mi ngi ci guddi gi bët setagul ne lim wax su génneewul preuve yi jox ko justice bi tamadu ko ëppi buum journal Tribune di ñu ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne moom maître Moussa Diop ginnaaw révélation yi mu def keroog jëm ci mine de diamant bu mu ne état bu Sénégal da ko baaxee l'homme des affaires bii di Jean-Claude Mimran te pexe ma Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye ñoo ko nas moom maître Moussa Diop mi wax loolu dugg na ci coow loo xam ne lu nekk mën na ko caa fekk ñu fekkaat ko ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour moom Diop Diama yéene kay bi dañuy xibaar ne jot na xeeram yu njëkk ma nga ci loxoy sûreté urbaine Aly Ngouille Ndiaye porté na ko plainte di ko toppee tuumay sos di diffamation Jean-Claude Mimran mu boole ci wax ji Bës Bi Le Jour nee nañu weddi na ba mu set wecc maître Moussa Diop Mimran nee na Moussa Diop waxul dëgg Le Quotidien nañu Moussa Diop ak i jamaam Aly Ngouille Ndiaye plainte na ko Mimran weddi na ko ministère des mines tiiñal nañu ko keneen ko weddi moom maître Moussa Diop journaliste ko nee nañu mooy Diagne Ndiaye mi nga xam ne ci journal bi ne li ko Moussa Diop waxal du dëgg wax la ju tegul fenn ay sos la ju tegawul ci dara Diagne Ndiaye dolli ci ne ñoom ñi politique nañu nekk ci seen politique bi te bàyyi ñi politiqueul ñu nekk ci la ñu nekk maître Moussa Diop ma nekk ci loxoy waa sûreté urbaine libération xëy na di ñu wax lenn ca yemu fax démb arme di ngànnaay yi mu ne woon dañ ko livré waa présidence ba ñu ko laajee da ko dëggal jaaraat fa mu jaaroon waxoon la mu waxoon ba nuppi génne ab connaissement jox leen ñu laaj ko ci waxi jamaay mu waxaat ca la mu ca waxoon jaaraat fa mu jaaroon génne waa document yi mu génne leen journaliste yi jox enquêteurs yi bu nuppi nag ne leen mënu leen a wax fan la jëlee document yi ndax dafay protéger ay source am source waa nañu maître Moussa Diop dafa tisoo li rek république bi sot ci fast track ci la procureur de la république jëlee dossier bi ci la alkaati yi demee jëli njiital Dakar dem dikk la woon dem ak moom ci sûreté urbaine ma nga ñu garde à vue te su moytuwul danañu ko defeere ci waxtu yi di ñëw Aly Ngouille Ndiaye ñëw yokk ci xar mi karaw dóor ko plainte waa groupe Mimran ñoom li ñu xam ne source mooy nee nañu kii di maître Moussa Diop ak jamaa yi muy wax du waxi dara te du dëgg du waxi lenn lu dul waxi politique kat l'observateur nañu docteur Ousmane Cissé mi jiite société des mines du Sénégal conférence de presse na démb doon andi ay leeral fa la waxee ne suñum réew di Sénégal jamaa amu fi 1970 lañu fi gëj a dégg jamaa te booba sax du woon ci réew mi waaye ca fale mi bu génne la woon le mandat nañu en tout cas maître Moussa Diop yëngal na république bi le public moom xëy seppi kenn ci ñi maître Moussa Diop di tuumal muy Jean-Claude Mimran mi ngi ñuy wax ne bu weesoo li maître Moussa Diop wax ci Mimran procureur bi jóg di ko lijjanti ngir mu leer li leer ba leer mooy Jean-Claude Mimran yàgg naa dundee mine bu Sénégal ci naka le public yéen a kay nañu mooy bu ñu fàttaliko 2015 groupe bi jotoon na fi jënd ay part ci Teranga Gold ak ci Baobab Mining ngir mën a am wàllam ci or ak ci phosphate bi jógee ci réew mi keneen ku le public xëy di wax ci moom mooy l'homme des affaires bii di Diagne Ndiaye journal bi ne nañu moom it wares nañoo wax mooy kan ba saa yu ñu demee ci fi gën a kawe ci réew mi rek fekk ko fa ñu fekki Ousmane Sonko ci lii quotidien ak sànni tàccoom yéen a kay bi ne nañu tey la tey ci talaata ji ci le tribunal grande instance bu Ndakaaru di wax ndax dañu koy dugalaat ci liste électorale yi am déet bésub tey bi l'observateur ni mu ko gisee mooy talaata ju fees dell ak yaakaar ci Ousmane Sonko Mamadou Moustapha Ba ministre finance ak budget moo xëy ngar dajju xët mu njëkk l'observateur page 4 ba 5 bu journal bi moom ba koppar di Mamadou Moustapha Ba moo fa nekk ci waxtaan yu mu def ak journal bu groupe Futurs Médias bi ma nga fay wax ne entreprise BTP yi ak établissement privé yi jëflante ak état bi na seenum xel dal nee na kii dooni ëllëg président de la république bu Sénégal président de la république bi fi di Macky Sall dina ko fi bàyyil ab volume de financement ak i bu toll ci 861 milliards Lamine Camara di footballkatu Sénégal bi waa CAF tànn démb ba tabb ko mu doon footballkat bu ndaw bi gën a taqe ci Afrique meilleur jeune footballeur africain 2023 moom la Soleil national xëy jagleel xëtamu njëkk stade yéen a kaay feelu ko ba dañuy wax ne jeune joueur africain de l'année Lamine Camara wuutu na fa Pape Matar Sarr